faslu li ab dog la fil xaddi ci ñaaxe mooy soññe xalal ijtihaadi ci farlu fi tamyiisi ci ràññeele baynal faraidi diggante farata ya wa sunani ak sunna ya wa fi xaddamil xufooli ak ci ñàkk sàggan anha wëlis ñoom. dafa bëgg a soññaate bu baax ci dog bii ngay bëgg a dugg soññ ñëpp kenn ku ne farlu ci xàmmee ay farataam ak ay sunnaam te bañ caa sàggan lu mu tuuti tuuti. innal lazi naka ka nga xam ne daxala tàbbina fi salaati ci julli ga wajaate mu dikkee bihaa ci julli ga fii ahsanil hayaati ci gën jaarafeti melo ya bi an yusalliye ci mu jullee kamallahu naka nga xamee ne yàlla amara diglee na bi ci moom subhanahu soreelal naa ko lépp lu yëlul ci moom xalaa wasfin ci aw melo zahara woo feeñ na wa akmalate mu matal ar rukkoo wa sujood ak sujood wa akmalate mu matal al qiyaama taxawaay ba wal qoxood ak jataay ba walam yakkunte nekkut taalika shay'in di aji bàyyi dara xat jalaa lool feeñ na min haa ci julli ga wa su ilata laajeef ko ba'dal iftiraaxi ci gannaaw noppi ga xamma walis la nga xam ne lahaa ñeel na julli minal faraidi ci ay farata minal faraidi wama ak la nga xam ne lahaa ñeel na julli mina sunani ci ay sunna xindal xulamaa fooy xam ña wa xukmihaa ak attib julli xal ndax xiye moom mafrudatun lu ñu farataal la aw mandubatun wala lu ñu sopp la aw sunnatun wala sunna la fii maa ci la nga xam ne rawaw nett nañ ko falam yakkunte nekkut yaarifu di xam shay'an dara mimmaa ci la nga xam ne su ila laajeef na ko waqaalate mu wax lilla si ñeel ka nga xam ne xadd sa àlla laaj na ko ne ko afxalu danaa def kama raaytu ni ma gise annaasa nit ña yafaxaloona ñuy def xiina naasu ci waxtu wa nga xamee nit ña yaa bu doona danañu jaamu fa qaala wax na baadul xulamaa lenn ci way xam ñi lan tuqbala deful nangu salaatuhoo julleem nga wa xudruhoo te ngantam lañ yuqbala defu ko nangu. sëñ bi ni mu soññaatee ci xàmmee farata ak sunna da koo misaale bu jëm julli woon fi sa kanam jullee na nga xam ne moom la ñu gën a taamoo ku ne jullee nga xam ne boo dee xool ni mu jullee moom doo ci xebat dara ndax taxawaay yeeg toogaay yeeg rukkoo yeeg sujjóot yeeg yépp daal moom amul loo cay xebat. waaye nag bu jullee woon ba sëlmal boo ko laajoon ne ko julli ji nga julli lan moo cay farata ak lan moo cay sunna ak sax jëmmi julli gi ci boppam day farata ci yow mënoo ko ñàkk def am day sunna ci yow am dañ koo sopp ci yow da lay tontu ne la loolu lépp di moom xawma ci dara damaa gis rek su julli jotee nit ñi di jullee nii maroy ci ñoom jullee nii rek waaye xàmmewuma ci nag farataak sunnaak dara. julli gu mel noonu dañ caa wóote am na ñu ne julli ga baax na ndax yonente bi daa waxoon ne sallu kama ra'aytumuni usalli julli leen ni ngeen ma gise may jullee. kon nag bu jullee li nga xam ne moom lañ ko diglee rek jaanam wàcc na. am ñu ne déedéet ku jullitee xàmmeewul farataak sunnaak attee ci aju day mel na rek ku julliwut. jooju wax nag ci la al imaamul Xawfi di ànd. sëriñ bi dana wax moom ci boppam lan mooy tontom ci julli gu mel noonu ak it loolu ci al imaamul Xawfi wax ne ku jullite xàmmewul farata ak sunna la nga def du baax. buñ demee fa dog bi jeexe sëñ bi dana ca tontu am lum ca leeral.